léegi lu jëm ci làmmiñu wolof alphabet bi maanaam abajada bi dafa nekk ñaar fukki araf ak juróom-ñaar décret bu mujj bi loolu la wax alphabet wolof ñaar fukki araf la ak juróom-ñaar ci biir ñaar fukk ak juróom-ñaar yooyu dafa am baatal maanaam voyelle 6 juróom-benn am consonne baatoo di 21 ci kaw 21 consonnes yooyu am na ci yoo xamante ni yooyu kenn du leen géminer maanaam consonnes yooyu du ñu leen seexal kenn du ko bind ñaari yoon mu taqal ci biir loolu en fait ma préciser bala may sori alphabet wolof ak alphabet français yëpp caractère latin la li leen wutale mooy alphabet wolof dafa am li ñuy wax caractères spéciaux yoo xamante ne am na ci abajada wolof te amul ci alphabet français yooyu dinaa leen ko wax léegi. ba tey aussi ci biir alphabet wolof bi comme ni mu leen ko waxee 27 lettres la ci biir 27 lettres yooyu dafa am 6 voyelles de base li tax ñu tuddee ko voyelle de base parce que ci yooyu la ñuy basé wu pour bind yeneen voyelles yi ci biir voyelle de base yooyu ñu ngi ci am 6 léegi 6 yooyu mooy nekk A E ak E tréma ak I ak O ak U léegi nag ba tey aussi ci caractères spéciaux yi E en français buñ ko bindee ci wolof tout court dafay tekki E accent aigu donc soo gisee ci wolof par exemple ñu bind XAL mu terminé E bu doon ci wolof bu doon ci français E la ñuy lire mais bu dee ci wolof E accent aigu la ñuy lire E tout court ci wolof mi nga am valeur E accent aigu donc soo gisee L E en wolof le nga koy lire par exemple suñu doon bind xale tey dañuy def XA def L def E tout court sans accent alors E tout court en wolof suñu ko bindee def ci accent dafay tekki E par exemple suñu nee nit ki wér na wér suñu koy bind ci wolof dañuy def W def E accent aigu def R donc E accent aigu soo gisee ci wolof ça signifie E soo gisee E tout court ça signifie E après E on a E tréma muy E bi nga xam ne dafa am ñaari tomb comme par exemple sooy bind kër wala sooy bind mbër wala boog comme Madiaw dafa bëgg xaalis sooy bind dërëm da ngay def E tréma après I ba tey ci voyelle yi la bokk en français aussi bien en français qu'en wolof ensuite O ensuite U en français ci wolof dañ koy lire U comme tey jii moi qui m'appelle Codou su ma doon bind sama tur ci français damay def OU pour dire U mais su fekkee ci wolof la U kese laay def mu tekki U mu tekki U ci wolof ba tey aussi ci caractères spéciaux yi am na A ak tilde comme par exemple N tilde am na A tilde ci français mu nekk ci wolof mu nekk ña en français boo koy bind da ngay def GN bu dee ci wolof N tilde ngay def pour dire ña am na aussi N bi nga xamante ni dafa am lonk Mamour N bi am lonk naka lañ koy waxee ña mais soo koy expliquer N bu am lonk bi nag c'est à droite pas à gauche loolu soo ko gisee ci wolof da nga koy liiree nga comme par exemple boo doon bind ŋaam nga boobu ngay def nga boobu ce n'est pas la même chose que nga comme par exemple boo doon wax ngoon NG ngay def muy nga bu fekkee da ngay wax ŋaam N lonkal bi ngay def muy nga donc nga ak nga ñoom duñu benn ba tey ci caractères spéciaux yi C ci français en wolof ça signifie ca comme par exemple soo gisee C en français soo gisee C en wolof loolu ca lay tekki comme par exemple tey jii wolof si français boo doon wax ca TH nga koy bindee ci wolof c'est juste C ga boo koy bind ci français da ngay def GU en wolof c'est juste G muy ga jë comme par exemple ci wolof boo nee jë comme par exemple le front boo ko doon bind manière francisée DI ngay def wala GI DI wala DJ ci wolof tu mets tout juste J pour dire jë alors Q aussi ci français dañuy lire Q mais ci wolof Q x lay tekki am ba tey valeur u 2x 2x su fekkee jàpp nga ni ci wolof na nga ko war a bind à la place tu mets juste Q muy x comme par exemple sooy wax jànq x bi
ñu ngi koy sentir à la fin mel ni lu ñu doublé foofu mooy doon Q ci wolof comme ñu ni la cax pour dire devinette wala ñu ni la caq pour dire collier soo déggee cax ak caq à la fin xam nga ne ñaari x yi ni ñu leen waxee du benn caq x bi dafa mel ni da nga ci gën a insister le fait que nga ci gën a insister xëy na moo war tax ñu doubler ko comme nag x duñ ko doubler ci wolof à la place on met Q donc Q soo leen ko gisee ci wolof ça signifie x mais x bu ñu doubler muy x x aussi ci wolof dafa am ñetti façon muy x ou bien x comme h ensuite x on dit x Q aussi on dit x yooyu yëpp c'est pour dire x mais bu ci ne ak prononciation ba tey tamit ci alphabet bi ci consonnes yi am na ci consonnes yoo xamante ni kenn du leen doubler x bi ma wax léegi muy h ci la bokk Q également ci la bokk x ci la bokk ak s ak w donc yooyu yëpp ci wolof kenn du leen doubler doo leen gis fenn ñu doubler leen r dañ koy doubler mais exceptionnellement loolu ci ay onomatopée la nekk comme par exemple ñu ni fër wala mër foofu on met 2 r ay exception la mais bu fekkee du loolu r kenn du ko doubler ci wolof ba tey tamit la lettre v ou bien le son v ou bien z le son z loolu amul ci wolof wolof du wax v lay wax wolof aussi du wax che du wax je du wax z yooyu yëpp à la place wolof utilise ce tout court muy s sens comme par exemple pour dire la chance wolof dit sens quelqu'un qui s'appelle Jean wolof ne va pas dire Jean wolof va dire sang z aussi son z amul ci wolof à la place wolof utilise ce donc loolu mooy un peu ci alphabet bi bu loolu weesoo aussi voyelle de base yi ma wax léegi muy AE ak E tréma ak I ak O ak U yooyu yëpp ci wolof dañ leen di doubler voyelle yëpp ci wolof dañ leen di doubler à l'exception de A accent grave accent grave aussi ci wolof mënul nekk lu dul sur la lettre A à part la lettre A amul ci wolof benn lettre boo xamante ni dafay jël accent grave aussi ba tey moom dafa am place ci alphabet bi bu weesoo accent grave nag yeneen accent yi yeneen lettres ñoo leen di porter par exemple accent aigu E da koy porter O également da koy porter bu fekkee tréma bi dafay nekk ci E waa tréma aussi moom E moo koy porter à part E ci wolof aussi leneen luy jël foofu tréma amul tilde mooy comme par exemple soo waxee sooy bind ña n ak tamit exceptionnellement ci en comme par exemple sooy wax en ou bien sooy wax France awu France dafay tilde nga ciy def par exemple sooy wax aussi sens comme pour dire bu sens ou bien pes bu sens la a bi dafay porter tilde am na ñu wax aussi o exceptionnellement par exemple sooy wax ton ou bien sooy wax xon comme par exemple ci nawetaan yi ñu ni équipe bi dafa xon équipe bi xon boobu da nga koy bind o bi da nga ciy def tilde donc je crois que loolu la am ci lu may wax ci alphabet bi.